bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné goo ñëw fii baram bi nekk bës sem. kon nag tey ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy épisode ñeenteel bi ci diggante kii nga xam ne moom mooy Aminata ak kii nga xam ne moom mooy Duudu. ñi ngi tolloon ci fi nga xam ne kii di Moussa di jëkkëru Aminata di njëkk ja ñoom ñaar ànd nañ daal di dem toog ci benn table ñu toog fa di waxtaan di naan seen kafe. waaye booba kii di Duudu mu ne day xool kii nga xam ne mooy Aminata ba tax mu génn ci mbedd mi di dox waaye bi muy dox mi ngi doxantu di dem di wëndeelu ba mu yàgg mu ne baye boo daal ma dëpp kii jarul nekk di topp yenn topp yi ba tax na mu daal di dem dëpp dem toog ca kër ga. waaye ba tey léeg-léeg xelam mi day nekk ci Aminata ngir bëgg ko lool léeg-léeg mu daal di toog daan ne kii moom jërul ma koy topp wala ma koy faale wala ma koy def dara. booba nag kii nga xam ne moom mooy Moussa ma nga toog ak kee nga xam ne moom mooy Aminata di ko wax li nga xam ne moo jaaroon ci seen diggante ba tax bàyyi am ci seen diggante ñoom ñaar. mu koy xamal ne ko moom dafa daal di mës a réccu lan moo tax mu bàyyi kii nga xam ne moom mooy Aminata ndax moom jigéen ju baax la du def lépp la. mu daal di ne ko réccu na lool lan moo tax mu daal di koy bàyyi xamal ko ne ko saa yu nekk moom day xalaat ki nga xam ne moom mooy Aminata mii. waaye Aminata daal di jaaxle ci loolu lool ci kàddu yi nga xam ne moom la Moussa daal di wax. Aminata ne ko waaw li nga wax lépp dégg naa ko te li nga wax lépp dëgg la waaye man li ma jaaxal mooy xam naa danga koo yëgul waaye man maa ngi sëy feneen am naa keneen ku may sëyal kooku nag mi ngi tudd Duudu moom laa nekkal jamono ji. Moussa daal di ne ko loolu day kon lu yéeme moom nga may wax nii ndax man sama cofeel ci yow ak mbëggeel ci yow dama laa bàyyi keroog ma la bàyyee dafa mel ne bis booba laa la gën a bëgg. daal di koy laaj daal ne ko waaw ndax sa sëy ak ki nga xam ne moom mooy Duudu kontaan nga ci bég nga ci lool ndax sëy bi neex na ci yow lool. ndax man de fii ma la gis ak fii ma la gis nga génnee ko de man loolu moo tey sama xel te jaaxal na ma lool. ndax jigéen ñu bari ñu fiy ñëw daanaka ñu am jafe-jafe dong la ñuy doon. waaye nag Moussa bëggoon na Aminata daal di koy tontu mu am tontoom waaye kii nga xam ne moom mooy Aminata daal di koy xamal ne ko déedéet ndax bëggut problème am di law ñépp di ko gën a xam. mu ne ko loolu nag taxuma fi woon a ñëw dafa am yeneen yitte yoo xam ne dama ko fi doon dox te loolu nag daanaka jotee wut ak yi fi indi nit ñi dara. waaye nag tontuwu ko li nga xam ne moom la bëggoon a dégg mu daal di ne ko waaw comme noonu la demee kon baax na. jamono boobu nag kii nga xam ne moom mooy Duudu ma nga nekk ca kër ga. bi mu nekkee ca fa nga xam ne moom mooy kër ga mi ngi xalaat nag kii nga xam ne moom mooy Aminata waaye nag mi ngi fàttaliku jamono yi nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi doon dund nekk ci seen mbëggeel gu neex goo xam ne neex na lool ak di xool photo yi seen ciit ñoom ñaar ba yàgg mu jël dogal ne kii daal xam naa ne baye boo ma wax ak moom. ba tax na mu daal di jël li nga xam ne moom mooy téléphone am nangu la woo ki nga xam ne mooy Aminata sax da koo daal di yónnee message xamal ko ne ko maak yow li fi jaar lépp bari na waaye nag bëgg naa maak yow ñu daal di toog daal di waxtaan nag ca dëgg-dëgg. waaye nag li muy waxtaan yépp xamul sax fan la war a tàmbalee ak nan la war a mën a def ba defar li nga xam ne moom mooy problème bi. waaye ki nga xam ne moom mooy Aminata bi mu delloo daal di gis message li nga xam ne moom mooy Duudu bi mu nekkee ci biir néeg bi. waaye ba tey tontuwul li tax tontuwul mi ngi xalaat ba xam tey jii nag dafa daal di war a jël décision bu mujj. muy xalaat naan waaw man bu ma toogee ak moom man lan laa war a wax ak moom. dañoo war a daal di toog ku ne leeral sa morom ñu nekk ci jàmm wala man dama daal di war a jël décision bu mujj rek wax ko li ma ko bëgg a wax daal di jël samay bagage dem bàyyi ko partout dootuma xam ci moom dara dootuma ko lijjanteeti dootuma ko faale.
kii di duudu it fekk booba mi ngi xalaat moom nan la war a mën a def ndax dafa koy daldi bàyyi wala lan la war a mën a wax ak moom waaye xamul lenn loo xam ne war na koo daldi wax mu daldi jël téléphone am daldi ne xaaral ma woo xaritu Aminata bi nga xam ne moom mooy Xadisa waxtaan ci ak moom ba xam mbir mi nan lay daldi demee mu woo ko daldi jàmmante ak moom daldi koy xamal ne ko sa xarit bii di Aminata de moom laa bëggoon a waxtaan ak yow daat koy leeral ci mbir yi ñoom ñaar fi nu jot a jaar lu ci baree bari ki nga xam ne nag moom mooy Xadisa xamal ko ne ko am na lu ma ci jotoon a wax waaye nag xam naa ne am na lu ma waxul mu daldi ne ko temps yi gis naa ne man ni ma doon def lépp daa mujj këpp ci sama kaw moom mujj nangootuma faale nangootuta wax ak man suy génn sax di am lu muy defi daanaka duma ci wax dara tax xam naa ne yoon wii mu jël maag moom mën nañoo daldi dem fu sori xalaat naa ne fi may mujj ak ki nga xam ne moom mooy Aminata moom mooy bàyyi ko mu daldi dem ndax damay wax ak moom mu may tàccu duma faale nekk ci lu ko neex di ko def Xadisa ne ko duudu dalal te nga xam ne jigéen ju baax a baax moom nga am te ku la bëgg la man de wóor na ma ne mer gi nga xam ne moom la def lépp teewut xolam mbëggeel sa diggante ak moom am. lenn rek lañ la ñaan soo ñu bëggee yokk doole nga abonné seen vidéo bi te bàyyil ñu benn commentaire ci suuf. sa diggante ak moom am na ci lool te xam naa nii mu nekke ngir jaxasoo yépp xam naa ne su sañoon nekk ak yow ci jàmm kon nag bis boo bàyyee ki nga xam ne moom mooy Aminata mii mu dem gëm naa ne dinga ko rëccu ndax moom jigéen ju baax la ju mata fonk la kon nag lépp loo xamante ne moom nga ciy def na doon loo xam ne danga koo daal di xam ndax dañuy wax ne bul gaaw a dugg ci mbir waaye it bul gaaw a génn ci mbir ndaxte lépp loo xam ne gaaw a dugg moom bon na rek gaaw a génn moo ko raw te génn ci saasa di rëccu fii nii man moom laa lay bañal duudu ne ko waaw kon baax na bi mu coupé mu daldi ne waaw naa def ndànk rek donte après man li may waxtaan ak moom du doon lu may gëm dara rek naa ko fexe daal di calmer coow li daal di jeex nga xam ne saa yu nekk day bëgg ne moom tooñ wi ci kii nga xam ne moom mooy Aminata moom lay féete saa yu nekk ba tax na mu daal di ne waaw baax na xaaral ma daal di dem ci moom ñu daal di toog daal di waxtaan mu dem bi mu demee nag mu daal di toog gis na ne kii nga xam ne moom mooy Aminata mi ngi daal di sëgg nanguwut a siggi xool ko bu baax ndax ba tey dafa am lu mu jàpp ci xolam lu ko naqari ñu daal di toog ki nga xam ne moom mooy Aminata waxut dara duudu tàmbali daan ne ko waaw gis naa ne am na lu fi jaar ci sama diggante ak yow xëy na man maa def waaye defuma loolu lépp man amaluma solo li ma amal solo mooy ñu bàyyi coow li man ak yow te nekk ci jàmm ndax gis naa ne temps yi man bàyyi naa la ci ak lëndëm nga nekk xamoo foo jëm kon fokk doonte man maa nekk ci dëgg fokk ma daal di bàyyi jéem laa tane ngir ñu mën a nekk ci jàmm te dundaat waaye nag dinaa bàyyi lépp loo xam ne moom laa jàppoon te jéem laa téye rek kon nag wax ji nga xam ne moom laa bëggoon a waxtaan ak yow daal lii la léegi nag man maa ngi lay diglu nga jox ma li nga xam ne moom mooy sa tontu waaye Aminata daal di sëgg fi mu sëgg rek xolam fees lool nanguwuta wax benn yoon mu toog ba mu yàgg mu ne ko man de comme wax naa ak yow ba ñëw ba fii dama bëgg li nga xam ne moom laay wax ak yow nga daal di ma ci tontu moo gën ma wax ba noppi nga daal di ma fi bàyyi nangoo wax ak man te loolu day mën naa gën a jur ab jafe-jafe bu rëy sama diggante ak yow kon nag li ma bëgg mooy nga tontu ma daal di toog di ko diglu kii di Aminata daal di toog ba mu yàgg xolam fees na lool mu daal di jóg daal di noy bu baax daal di ne ko duudu woo ko ba muy ñetti yoon mu daal di koy xamal ne ko
ndax man su ma jeexalee jafe-jafe bi it man mënati naa laa wóolu ci àdduna dama xam ne yow li ma dund ak yow ak li ma la muñal ak li ma nangu ak li ma bàyyi lépp ngir ñëw ci sa kër gi toog ngir nangu laa séyal ngir yàlla te yàlla rekk tax ba tey jii nga di ma faye lii xëy di ma jiiñ ak di ma tuumaal ak di ma toroxal ci sama digg nawle ak ci say xarit kon nag Duudu na nga xam ne man fi mu ne nii wóolu la dootul yomb ci man na nga xam ne day man mënuma laa wóolu daal di koy wan ginnaaw jug di dem ba mu ko wanee ginnaaw rek jug di dem ki nga xam ne moom mooy Duudu daal di jaaxle ci loolu rek daal di téye loxoom mu wan ko ci kanamam ñoom ñaar ñu taxaw daal di jàkkaarloo waaye booba Aminata mi ngi sikki sàkk ndax day toog jeexal lépp wala moom day jël décision bi dem waaye nag mu bëgg daal di wax kii di Duudu mi ngi mer taxaw am lu mu bëgg a wax ñoom ñaar ñu daal di jàkkaarloo la wax su fekkee bëgg nga xam fi ñu mujj ak seen wax ñoom ñaar ba xam ban décision la ci ku ci nekk moromam jël ndax ñoom ñaar ku ci ne yaa ngi jàkkaarloo ak sa morom bëgg koo daal di wax say moo yu doy waar ñu ngi lay wax nga xaar juróomeelu épisode bi King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tex te na tex ndax tax mu fa dox ba nax baa ñépp dégg na ma